باب النسخ. والنسخ نقل أو إزالة كما حكوه عن أهل اللسان فيهما، وحده رفع الخطاب اللاحق ثبوت حكم بالخطاب السابق رفعا على وجه أتى لولاه لكان ذاك ثابتا كما هو إذا تراخى عنه في الزمان ما بعده من الخطاب الثاني. وجاز نسخ الرسم دون الحكم كذاك نسخ الحكم دون الرسم، ونسخ كل منهما إلى بدل ودونه وذاك تخفيف حصل. وجاز أيضا كون ذلك البدل أخف أو أشد مما قد بطل. ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ، ولم يجوز أن ينسخ الكتاب بسنة بل عكسه الصواب. وذو تواتر بمثله نسخ وغيره بغيره فلينتسخ. واختار قوم نسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يرى. نينا باب النسخ اليوم بنتم نسخ وخلنا ci tàmbali téere bi muy dim ñaar fukki bunt yi nga xam ne wax na ne moom lay indi ñaar fukki bunt usulul fiqh yi nga xam ne moom lay indi ci téere bi waxoon na ci nasx waaw daan ne wa mutlaqul afaali thumma ma nasax xukman siwaahu thumma ma bihi intasax muy an naasixu wal mansuux. waaw nasx buñ ko waxee mooy soppi ab atte. waaw xam nga nasx bu dee ci luxa day firi ak tuxal di firi ak dañal. waaw tuxal lu mel ne nasaxtu ma fi hada alkitaabi ila hadihi al awraaq, li nekkoon ci téere bi tuxal naa ko andi ko ci kayit yi. foofu tuxal day firi itam ak dañal lu mel ne nasaxati shamsu dhilla, maanaam jant bi folli na takk ndeer ker gi fi nekkoon jant bi dindi na ko. foofu firiwu tuxal waaye dañal day firi tuxal kon di firi dañal. bu ko defee danañ ko wax jublu ci nag moom nasx ci luxa ba tey jublu ci soppi aw melo. bu ko defee nga xam ne mooy wuuteeg masx moom bil miimi mooy firi soppi jëmm, lu mel ne ay ñu nekkoon nit ñu soppi leen golo, yàlla nañ ci yàlla musal, comme lenn ci yahudi yooyu ko suñ borom defoon subhanahu wa taala, loolu masx lañ ko tudde. bu fekkee soppi aw melo nag loolu ñuy tudde nasx. loolu tax da nga gis ci naxu kaana wa axawaatuha ñu tudd leen an nawaasix ak mboolem yooyu nga xam dañuy soppi atte mubtada, ndax duñ soppi jëmmi mubtada ma wala jëmmi xabar ja, waaye melo wa muy maska yi. mubtada bu dee kaana xabar jañ maasoon lonk moom lay soppi ñu maas ko ca kaw. bu dee inna mubtada mañ maasoon lonk moom lay soppi ñu maas ko ca kaw. bu dee zanna mu soppi ñaar yépp nga xam ne soppi wuñ jëmmi baat yi waaye melokaanu baat yi lañ soppi. loolu loo tax nasx kon mooy taxyiru sifati wuuteeg masx bi nga xam ne mooy taxyiru daati. kon ci luxa daal am na dañ ko jëfandikoo ci maanaa yooyu yépp. bu fekkee ci istilaax nag nee na loo tax mu ne an nasx naqalun mooy toxal aw izaalatun wala ak dañal kama xakawhu ni ko ñu ko nettalee an ahli lisaani tukkee ci ñooñ làmmiñ fiihimaa ci ñaari maanaa yooyu. waaye ba tey xam nga ne ba tey ci luxa dana firi taxyiru sifati nga xam ne mooy izaala googu rek, izaala googu maanaa taxyiru sifa. wa xadduhu ak daytalam mooy ak leeralam ci istilaaxu ahlil usul raful xitaabi mooy yëkkatik xitaab ba. xitaab mooy nas alquran wala xadis rek. allaaxiqi ba aji dabe mooy ba aji ñëw mu yëkkati suwata xukmin saxuk ak àtte bil xitaabi ci xitaab ba assaabiqi ba aji jiitu. rafan mu yëkkati ko ala wajhin ci ak anam goo xam ne ataa dikk na lawlaahu bu doon toon ak yëkkati googu la kaana kon mu nekk moom àtte bu njëkk boobu thaabitan di aji sax kama hu noonu mu meloon di continuer noonu mu demee woon. nee na nasx ci istilaax mooy xitaab boo xamee ne ñëw na fekk am na beneen xitaab bu ko jiitu woon. xitaab boobu ko jiitu woon saxaloon ab àtte
moom xitaab bu mujj bii nag di dindi atte ba nga xam ne moom la xitaab bu njëkk boobu saxaloon ci misaal benn aaya wala benn xadis ñëw daal di saxal benn atte ginnaaw bi beneen aaya wala beneen xadis ñëwaat di dindiwaat atte boobu nga xam ne moom la aaya bu njëkk boobu wala xadis bu njëkk boobu saxaloon loolu la ñuy tuddee nasx waaw yëkkati googu nag mooy day demee ci nag bu doon toon ak yëkkati googu rek atte bu njëkk boobu moo fi continué di fi nekk ba léegi waaye nag ida taraaxaa ndem yee xam talu na anhu walis xitaab bu njëkk ba fi zamaani ci jamono maa baadahu la nekk ci ginnaawam minal xitaab bi ci xitaab ba assaani bi aji ñaareel waaye nag balaa ñu koy tudde nasx day fekk xitaab bu njëkk ba ak xitaab bu ñaareel bi nañ xaw a sorente nga xam diggante bi jëfe nañ ko fi ba noppi wala buñ ko fi jëfewut itam jëfe ko fi xaj na fi waaw amaa bu benn xitaab ñëwee jëfee guñ ko te temps boo xamee ne jëfe ko xaj na fi wéegut beneen xitaab daal di ñëwaat daal di yëkkati àtte bi nga xam moom la xitaab boobu ñu waxoon léegi waxoon loolu kenn du ko tudde nasx waaye taxsiis lay daal di mën a doon waaye du nekk nasx faaw dañuy xaw a sorente donte ci benn bis la sax waaye daal diggante bi jëf àtte bu njëkk ba na fi xaj donte defuñ ko fi nañ ko fi def wala boog mu xaj fi waaw yaa taraaxaa anhu fi zamaani maa baadahu min alxitaab saani kon loolu mooy nasx bu ko defee dafa am ñaar nag nasx mooy jëmmi àtte bi soppi giñ soppi àtte bi am lu ñuy wax naasix mooy loolu mooy xitaab bu ñaareel bi nas bu ñaareel bi nga xam ne mooy nas bu njëkk ba moom lañu tuddee al naasix am lu ñu tuddee al mansuux te mooy nas bu njëkk ba nga xamee ne moom lañ dindi ab àtteem waaw naasix des na ko wax jëmmi nas bi des na ko wax jëmmi àtte bi waaw mansuux itam danañ ko wax jublu ci nas ba nga xam ne moom lañ folli wala àtte bi nga xam moom lañ folli waaw tax mu ne wajaasa dagan na nasxu rasmi ñu nasx jëmmi mbind mi rek duunal xukmi te duñ nasx àtte ba kadaaka ni ko doon nasxul xukmi ñu nasx jëmmi àtte ba duunal rasmi te bañ a nasx jëmmi mbind mi nee na léeg-léeg dañuy nasx mbind mi nga xam kenn du ko jàngati ci alquran waaye nag àtte bi dafiy nekk ba léegi lu mel ne dañuy wax ne ci xadis bu wér boo xamee ne Buxaari ak Muslim nettali nañ ko ñoom ñaar ñëpp Seydina Omar radiallahu anhu wax ko daan ne bokk ci alquran la yoo xam dañ ko daan jàng muy alcheikhu walcheikhatu ida zanaya farjumuhuma albatta nakaalam min allahi wallahu azizun hakim loolu ci alquran la bokkoon ginnaaw bi suñ boroom nasxa ko subhanahu wa taala dégg nga loolu fi mu toll nii njàng mi nekkatu fi ku mokkal alxuraan itam da nga xam ne lii bokkul ci alxuraan waaye àtte bi mi ngi fi ba léegi te moo di ab jeeg bu góor wala jeeg bu jigéen te mooy ku am soxna wala ku am borom kër buñ njaaloo na ngeen leen jam bañ faatu muy ak mettital gu tukkee ci suñ borom te suñ borom mi def lii kat ku am sañ-sañ la ku xereñ la àtte bi mi ngi fi ba léegi ku njaaloo te fekk mu am soxna wala mu am jëkkër dañ ko war a jam sànni ko ay xeer bam dee te fi mu toll nii lii nii aaya yi nekk dut ci alquran kadaalika noonu nasxul xukmi duna rasmi folli mbind ma te fekk maanaam folli mbind mi te fekk maanaam folli àtte bi te fekk mbind maa ngi fi ba léegi lu mel ne walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatu li azwajihim mataan lil hawli gayra ixraaj nga xam ne bu njëkk dañ daan wax ne ku boroom këram faatu day iddaw am at loolu la ñuy dégg ci aaya boobu waaye fi mu ne dañ koo folli ci aaya bi wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra waaw nga xam ne ñeenti weer ak fukki fan lay doon aaya bii ma mujj a wax nii donte ci kaamil bi moo jiitu waaye nag moo mujj a wàcc
loo tax moo fool li aaya boobu ma njëkkoon a wax léegi muy mataan lil xawli gayra ixraaj waaw ab at la waxoon boo xam ne du génn ba tey الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة moo nasx واللذان ياتيانها منكم فآذوهما déedéet واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا bu njëkk ku njaaloo liñ ko caw téeméer yar waaye dañ koy daal di tëj ci am néeg ba mu faatu gannaaw bi lañ ko nasx nag daal ne bu dee ko amut soxna la nañ ko caw téeméer yar bu dee ko am soxna la ñu sànni koy xeer ba mu dee te aaya boobu doon wax ne nañ ko tëj ci am néeg ba baa muy faatu mi ngi fi ba léegi muy wallaati yaatin faaxishata min nisaa'ikum dégg nga kon foofu nasx nañ xukm bi te fekk mbind maa ngi fi ba léegi kon wax nañ la boo xam ne wax nañ la boo xam ne maanaam nasx nañ kon waaye nag léeg-léeg ñu nasx ñaar yëpp muy nasx xukmu bi nasx itam rasmu bi lu mel ne bokkoon na ci alquran ashru radaatin maalumatin yuxarrimna maanaam fukki nàmp yuñ xam dañuy araamal ashru radaatin maalumatin yuxarrimna waaw loolu noonu fi mu toll nii ci alxuraan la nekkoon ci xadis bu wér boo xam ne sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha moo ko nettali mi ngi ci saxiixu muslim mu wax ne bi maanaam dañoo njëkkoon a wax ne maanaam nàmpaale daal fi muy araamale day fekk mu nàmpal ko lu mat fukki yoon fukki muucu daal waxuma fukki yoon yu wuute waaye fukki muucu waaw gannaaw bi ñu folli ko ci juróomi muucu bu dee ñun mazhab Malik dañuy wax ne juróomi muucu yooyu ba tey dañ koo folliwaat ci benn muucu waaw dañ koo folliwaat ci benn muucu Shafii dañ ci benn muucu rasman wa xukman bu dee ashru radaat muy fukki muucu yooyu moom ñun ak Shafii ñëpp dëppoo nañ ci ne dañoo folli yax bi folli itam àtte bi bu fekkee juróomi nàmp yi nag moom ñun dañoo wax ne ba tey noonu la demee dañoo folli yax bi folli àtte bi Shafii nag ni ne déedéet yax bi rek lañ folli waaye àtte bi mi ngi fi ba léegi nga xam ne moom Shafii juróomi muucu lay jàpp ne mooy araamal waaye benn muucu rek du araamal waaw loolu nag loolu wax dëgg yàlla mooy zaahiru xadis bi ndax Aïchatu radiallahu anha dafa wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg na àddina fekk na mu bokk ci alquran ci ñuy jàng loolu waxaale na ko ci xadis bi aywa loo tax mu ne wa jaaza nasxu rasmi duna alxukmi kadalika nasxu alxukmi duna rasmi kadalika nasx ñaar yépp mën naa nekk nasxu xukmu bi ak rasmu bi nee na wa nasxu kulli minhuma ila badal wa dunihi wa daaka taxfifun xasal nee na nasx buñ ko defee ba mën naa nekk ñu nas aaya bi wala àtte bi maanaam yax bii daal ñu nas ko ba noppi indiwaat lu ko wuutu wala boog ñu ñàkk indiwaat lu ko wuutu maanaam mën nañ ko nas te duñu indi leneen lu ko wuutu waaye itam mënees naa indi lu ko wuutu waaw ñaar yëpp mën naa nekk nga xam ne day mel ne lii bokk na ci bi nga xam ne nas la ñu wutu ko mooy dañ daan wax ne dee leen jublu al baytul muqaddas gannaaw bi ñu naat koy nas daan dee leen jublu kaaba gi boo seetloo loolu nas la ndax biñ nas la boo xam ne dafa am lu ko wuutu mooy bu leen jublu baytul maqdis waaye jublu leen kaaba gi waxut ne fu leen neex jublu leen waaye dañ ne jublu leen kaaba gi dégg nga kon am na lu ko wuutu wala boog du am lu ko wuutu lu mel ne bu njëkk suñ borom dafa waraloon ne kuy nuyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy joxaale addiya yaa ayuha alladina amanu ida naajaytum rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa gannaaw bi ñu daat koy nasx dégg nga daal di wax ne léegi jéggal nañ leen ko
waratu leen te waxuñ ne waratu leen waaye nag dee leen def nangam andi wuñ leneen mu wutu ko loo tax mu ne wa nasxu kulli minhuma daga na nasxu bépp ci ñoom ñaar ila badalin jëm ci ab wottee wa dunihi wala sax mu bañ a am wottee wa daakate loolu taxfiifun ak woyofal la xasala goog am na nee na nasxu ko te du am lu ko wottee loolu foo ko fekk ak woyofal rek la ci suñ borom di jublu loolu nag muy wax ne nasx mën naa am ci lu dul ñu andi lu ko wuutu dàqante wut ak li suñ borom wax ne maa nansax min aayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalamanna allaha ala kulli cheyin qadir loolu dàqante wut ak moom ndax waaw maanaam waxul ne bépp atte déedéet maanaam bépp aaya maanaam sax min aayatin la wax bépp aaya bu ma nasx danañ andi beneen aaya bu ko gën wala bu mel ne moom waaw te ñun fii atte yi lañ wax atte bi mënees na koo nasx te dañu andiwaat beneen bu ko wuutu waaw loolu lañ jubla wax fii kon atte bi ak aaya bi bokkut aaya bi la yàlla wax ne bépp aaya bu nasx dana andiwaat beneen bu ko gën wala bu mel ne moom waaw dégg nga wajaasa dagan na aydan ba tey kawnu dalika al badal nekkug boobule wottee axafa di gën a woyof aw ashadda wala mu gën a tar mimma ci ba nga xam ne qad batal yàqu na nee na bu fekkente ne loolu ñu nasx dafa am lu ko wuutu loolu di ko wuutu mën naa nekk mu gën koo tar mën naa nekk itam mu gën koo woyof misaalum bi nga xam ne naasix bi moo gën a woyof man suux bi mooy bu njëkk ci bi lislaam di soog a door jullit bu ñu nekk day taxaw taxawaayu fukki yéefar nga xam ne fukki jullit bu ñu doon dox juróom-ñett fukki yéefar kar leen kenn sëñ te daw ndax mataguñ leen lu ëpp fukki yoon bala ñoo sañ a daw ci jamono booba buñ dee fukki jullit faaw yéefar yi nañ mat téeméer ak lu teg nañ ëpp téeméer waaw léegi nag ginnaaw bi ñu woyofal ko alaana xafafa allahu ankum wa alima anna fikum dufa daal di wax ne benn jullit bu ci nekk ñaari yéefar lay tollool nga xam ne fukki jullit buñ doon dox taseeg fanweeri yéefar rek bu leen neexee mën nañoo daw waaw kon loolu naasix bi moo gën a woyof man suux bi mën naa nekk itam mu gën koo tar lu mel ne ci jamono yu njëkk ya suñ boroom daan wax ne weeru koor kum neex nga woor kum neex itam nga joxe fidiya mooy nga joxe nga lele aw ñam wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin dégg nga gannaaw bi ñu nas ko daan ne faman shahida minkum ash-shahra falyasum faman shahida minkum ash-shahra falyasum ku fekke weer wi na ko woor nga xam na ko woor rek la wax te waxut naan na ko woor wala mu lele dafa forcé ne exiger daane na ko woor kon tax gis nga foofu nit ki nga tànn loo ko ne ko bu la neexee woor bu la neexee lele ku nekk xam na ne moo gën a woyof nga ne ko wooral dal koy tax yinal ne ko woor kese nga sañ a def loolu moo gën a tar nga xam ne naasix bi fii moo gën a metti man suux bi